nga foofu li tax mu am solo dafa am benn responsable bu bokk ci daayira bi bu wax beneen moroomu responsable am ni ko nangu kilifteef du tere xalaat ma ne ko waaye ci kaw fekk sa xel dàqu la ba noppi parce que ku sam xel dàq foo làqute la moo tax am na fu nga xam ni xel du fa àtte rawatina bi nga xamee ni du sa xel moom nga jëfandikoo opinion bi moom nga ragal moo tax mag ñi daan wax ni jéggaani xel fenn rekk la nekke farata mooy mu di la gindi mais bu la dul gindi jaru ko waaw looloo tax werante xam-xam kese léeg-léeg ngi gis ñu nga xam ni sax liy tax werante wa du mën jariñ mooy parparloo bañ cay dugal xam nga Abdul Qadir al Jilani dafa wax ni qadamaaya haataani fawqa raqabati kulli waliyillah wax ni sama ñaari tànk yi maa ngi ko teg ci kaw joggare bépp waliyu bu yàlla am ñu toog tuuti Seydina Cheikh Ahmed Tijani Cherif moom it wax ni qadamaaya haataani fawqa raqabati kulli waliyillah am ñu koy werante nag te ñi koy werante daf ci am ñu nga xam ni dañoo far te boo xasee ba far doo mën a àtte coow li bare nag ñi far ni Abdul Qadir moo njëkk a wax Cheikh soog a wax benn mag tontu leen tontu bu gàtt ni leen affaire bi nekkul ci ku jëkk a wax ak ku mujj a wax mais def di ñaari martaba yoo xam ni fokk nga xàmmee ko ni leen Abdul Qadir ci martabatul waaxidiya ci la waxe Seydina Cheikh ci martabatul ahadiya ci la waxe boo xamul nag ñaari baat yooyu waaxidiya ak ahadiya mën nga daanu ci kàmb moo tax lu ne bala nga cay werante nga xam lan la dafay nekk farata xam nga Aliyul Harazim